bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah mbokk yi tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci suñu jotaay bii ñuy tudde al asratu al mubasharuna bil janna mooy fukki sahaaba yi yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sallam bégaloon ci àjjana seedeel leen seenug àjjana. numéro 2 bi tey mooy Seydina Omar mi ngi tudd Omar ibnu al-Khattab ibnu Nufayl ibnu Abdul Uzza wala boog ibnu Abdil Uzza. Omar ibnu al-Khattab ibnu Nufayl ibnu Abdil Uzza loolu mooy turam naka Omar la tudd. dàkkantalam moo di al-Faruq ak Abu Hafs al-Faruq mooy ki nga xam ne dafa tàqale ay neen ak dëgg ki tàqale dëgg ak neen de Sëñ Tuubaa ba mu koy tàgg dane wallahu farraqa bil faruqi sayidina alxaqu min batilin abdathu fujjaaru mu ne saa boroom dafa tàqalee dëgg ak ay caaxaan jaare ko ci Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. kon Abu Hafs wala Sëñ Tuubaa ci mbindam da ngay dégg ne amma Abu Hafsin al-Faruq loolu mooy dàkkantalam. kan mooy waajuram bu jigéen Xantamata bintu Hashim wala boog bintu Hisham Xantamata bintu Hisham wala bintu Hashim. kañ la gane jamono mi ngi gane jamono ñeen fukki at laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay ñeen fukki at maanaam daal dund na ba am ñeen fukki at yonent bi doo ko gàddaay kon ñeen fukki at ginnaaw avant gàddaay gi avant ci la Seydina Omar gane woon jamono. num meloon ci tënk nim meloon de mooy ku rafetoon xar kanam la radiyallahu anhu. moom nag wax dëgg yàlla mayoon na ko jëmmu ay mbaggam dafa taloon dëgër tànk yi dëgër këcc sikkim bi dafa bari lool sikkim bu bari karaw mu meloon ne lu xaw a leel karaw gi daa xaw a daw wax dëgg mbër la woon nag su ma nee mbër la woon dama bëgg a sukkandiku ci teggin rek man daal ko amoon jëmm la wax dëgg neexut a ñeme nit la daal ko am jëmm la ba noppi boole ci am taxawaay dafa am yaram am jëmm ba noppi am taxawaay ba noppi dëgër weexutoon tàll la dafa meloon lu xaw a xonq tuuti daa mel lu xaw a xonq. kañ la dugg ci diine ji moom mooy mi ngi dugg ci diine ji bi mu amee ñaar fukki at ak juróom yaar waaye ca atum juróom ñaareel ma bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu yónnee yonent bi ca juróom benneel ñi ngi tuub atum juróom benneel ba ca la dugg ci diina ji. moom nag xare yi daanaka yépp fekke na ko macha allah radiyallahu anhu moom Seydina Omar. bi fi yonent bi bàyyi ko mooy kii njëkk a jaayanteeg Abubakrin Siddiq moo ko njëkk a wax ne ko tàllal la sa loxo ma jaayanteeg yow gannaaw ba ko Abubakar ko waxee ne ko Omar kon te ngaa tàllal ma jaayanteeg yow mu ne ko mukk xalaatuma ko. yow kay yaa war a tàllal yow yaay ki nga xam ne yaay tànneef ci nit ñi daal di jaayanteeg moom gannaaw ba ñoo ca tege doot cee tege. Seydina Omar bi mu nekkee xalifa daanaka ci la yaatale lislaam ba lislaam àgg fépp ginnaaw coobare suñu boroom ci ak njàmbaaram ak xel mu rafetam ndax daa xaw a yàgg ci xilaafa gi moo tax wax dëgg réew yi lislaam àggutul ñépp ca xalifaam ca la fa lislaam ak def lu ñu tudde ay futuhaat daan na fexe tamit ba alal ji nga xam ne ñëpp a ko bokk muy fexe ba ñi ci war a jot di ci jot amul da ngaa jege sama mbokku xalifa bi la amut man damaa am doole moom loolu la doon xeex. lii xew léegi nga xam ne boo jegee buur bi di noos boo nekkee ab baadoola doo am dara déedéet moom daa waxoon ne képp koo xam ne da nga am doole wala nga am xaalis wala nga bokk ci yeex bu rëy xam na la wóor ne sak fal jeex na de bés boo tooñee ka nga tooñ lu mu doy di dinaa jël tooñ googee nga fay ko xàqam
waaye nit lu mu néew néew doole lépp lu mu war a jot dana ci jot. Seydina Omar radiyallahu anhu li ñu tuddee at taarix al hijri maanaam li ma ati jullit ñi ni ñu koy jàppee noonu nee na bokk na ci ñi nga xam ne moo ko njëkk a génne moo ko njëkk a toppatoo siiw na ci bu fekkee du moom moo ko njëkk a def di ko ci wàññee jël atum jullit ñi di ko tàmbalee ca gàddaay ga moom la njëkk a wooyee baatub amirul muminin ndax ñu njëkk ña Aboubacar al xalifa rek lañ gënoon a miin al xilaafatu moo ko yoroon ñu koy wax al xalifa. Seydina Omar amoon na ay soxna yu bari waxuma rek ne da koo amandoo déedéet maanaam jot naa denc ay soxna am na ku ñu tuddee Zeynab bintu Maghun am na ku ñu tuddee Mulayka wala boog Malika al Xusaa'iya am na ku ñu tuddee Ummu Hakim ak yeneeni soxna. Seydina Omar amoon na juróom benni doom yu góor Abdullah ca la bokk Abdullah ak Abdurrahman ak Zayd ca la bokk Ubaydullah ca la bokk Aasim ci la bokk ak Iyaad doomi góor yooyu. amoon na ay bant yu jigéen ku mel ne Sayyidatuna Hafsa moom siiw na lool ndax bokk na ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayyatu doomam la woon amoon na doom ju tudd Fatima Safiya amoon na Zeynab amoon na Ummul Walid. Seydina Omar ñaata xadis la jële ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom it sa warutoon lool ci bari ab nettali ci yonante bi ba dëgg léeg-léeg daana ci xaw a dumaa sax ñenn ñi ndax bañ rek ku sosole yonante bi alayhi salaatu wasalaam. lu mat juróomi téeméeri xadis ak yaar fukk ak juróom benn mooy 527 xadis jëleen ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam gis nga bëriwut ak lim siiw loolu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam jege woon ko. mi ngi génn àdduna ci ginnaaw gàddaay gi mooy atum ñaar fukkeel ak yett ci la génn àdduna ci ab saay-saay bu doy waar ab majuus mu tudd Abu Lu'lu moo ko jam gannaaw ba muy julli fajar mu jam ko ndeysaan mënta àggale julli gi mu sant yàlla lool ne baa ki ma rey dub jullit ñu topp doo ko ne ko déedéet dub jullit mu ne alhamdulillah loolu la sant yàlla. booba nag fekkoon ne atam toll na ci juróom benn fukk ak yett gis nga ne kon moom ak Seydina Aboubacar ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo tolloo ay at ak sax Seydina Aliyun ñoom ñëpp ñoo tolloo ay at kon buñ la laajee yonante bi ak Aboubacar ak Omar ak Aliyun ñoo tolloo ay at muy 63 ans ñoom ñëpp moom la ñu am yàlla dool leen ngërëm ak i leer. incha allah loolu mooy tënk bi du dañuy jéem a waxtaan ci jëmmam ji waaye tënk rek ngir jullit buñ ci laaj nga mën a am ay tomb yoo ci mën a wax. wassalaamu aleykum.